فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم التائب
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم ولي ولا نصير صدق الله العظيم. Cette dite fondation a été créée en 2010 par notre ami et frère, notre cher, l'éminent, le président Cheikh Oumar Kane, dont l'érudition n'a pas attendu le poids de l'âge. Sa consécration religieuse lui a permis de savoir faire preuve d'une très grande disponibilité, de se doter d'une force et d'une générosité toute particulière pour mener de front ses engagements au profit des croyants. Ceci n'est pas dû au hasard, étant descendant des Almamis du royaume du Fouta, berceau de l'islam au Sénégal. Issu de la lignée directe des Tierno Siwol de par son père et des Almamis de par sa mère, de Eliman Nega, Almami Mamoudou et de Almami Mamoudou, de Abdul Khadri Kane, de Eliman Boubakar Kane,
de Hamé Djoul Dekan et de Ousmane Foulani Kan, à qui Cheikhna Cheikh Ahmed Tidjani Aboul Abbas a transmis la tariha Tidjani sans intermédiaire. Source, Keshful Hijab d'Ahmed Choukairich. La fondation Miroir de l'Islam s'active énormément dans les actes de bienfaisance, les œuvres caritatives dans les Dara, les écoles franco-arabes, les districts sanitaires, les groupements de femmes au développement et tant d'autres aussi bien au Sénégal qu'à l'étranger. Tout ceci dans l'amour, l'esprit de partage et d'entraide, de solidarité et d'aide au développement des jeunes, des femmes et enfants, de rappel des idéaux islamiques pour ainsi bâtir un monde meilleur. Honorables invités, bienvenue encore une fois et excellente soirée à vous. Machallah sama dekk nu bax yi né kon Ahmed
Chérif Abbas Sall, bu serigne Chérif Abbas, bu serigne Abbas Sall, ku ne xam na ne ci deug la nek, waye dafa bayyi lepp ngir bis bi joge fu soy nekul won Dakar, bayyi te bayyi lepp teew ci bis. Cheikh Ahmed bis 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 gar yi say gan la ndax yow sama digënté ak yow ultul kenn sama bax sa yaatu li ñu waral wax yëpp wax na ko dama kontaan ba xaw ma fu ma war a tàmbali waaye waa Miir War di l'islam gàcce ngaalaam lépp yéen a ko waral ndax fa tabarakallahu bu ngeen jàppul woon te bàyyi tey jotaay bi du mel nii soxna Awoba ñu ngi la ziar di am mbégte ak kontante di nuyu seen yu ñëw yëpp bàyyi seen yitte ngir lan ngir bis bi Cheikh Ahmed wax na ko bis bi biñ ko jàppee matul fukki fan ñëpp ñëw teew wallahi démb ba ci kilifa yi waa Tivaouane dañ may woo ñun yëguñu bis bi ma ne leen bis bi dañ ko jàppeeg léegi matul sax fukki fan carte yi ba mu génneeg léegi matul sax ñett fan kon bis bi xat na waaye ñu bàyyi seen yitte bàyyi lépp jàpp te bàyyi loolu gor rek ko ko di sant di gërëm sama dëkkandoo yi waaye yoof yi seen sàmb mi ngi nii di kilifa bàyyi yitteem yëpp di sama dëkkandoo ñëw teew soxna xar yi ànd ak forte délégation sama dëkkandoo yëpp ñëw teew soxna umu ànd ak ñi mu am ñëpp ñëw teew kon nag jotaay bi jotaay bu yaakaar lu la ku ne xam na ne jamono xat na jamono Cheikh Omar Sall mu ngi lay ziar jotaay bi xat na sa xaaj Maodo Diop di mag àndoon ak Serigne Mansour bàyyi lépp ñëw teew ñoom soxna Arwa Mamoudou Gollo yor ay kuréel tuddeeku Cheikh Omar Kane Kola lu diine def ci yu bare bari Ahmadou Koumet yit ne Cheikh Omar Kane tey ñi fi daje yàlla rek leen mën a dajale fii ci béréb waaye damay ubbil sul gan gi di mufti Abdourahman Sibou moom du moom moo ma njëkk invité Côte d'Ivoire bi déedéet soxna suñu wax Seyda Hawa Diire moom ma njëkk invité Côte d'Ivoire ci laa ko xamee moom jëmm ju tedd jii di mufti Abdourahman Sibou nekk nit ku yàlla baaxal yor xol bu laab bu set bu sell ku baax ku ne boole na maag moom Alpha Blondy mi ngeen di dégg moom moo ma booleeg Alpha Blondy ma woon mat loxo Alpha Blondy indi ko ba ci man ma jox ko dara fa ci jeune kon moom mii jàmbaar la kilifa la ci Abidjan keroog maa ngi ci raw di Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ku ma dajal ci kilifa yi Côte d'Ivoire yi ñoom Cheikh Aboubacar Kayrawani kiñ may njëkk a laaj mooy Anissa Kharit mufti Abdourahman Sibou yor xol bu laab lu mu bëgg a wax da koy wax amul complexe nekk sang nekk jàmbaar kon bu bàyyee yitteem dag léppam ngir la ngir bis bi ngir Miir War de l'islam ànd ak forte délégation loolu dama leen di ñaan ngeen santal ma mufti Abdourahman Sibou maa ngi wax waa Miir War de l'islam man ak yéen insha allah ba yow ma la dinaa jàpp te bàyyi yéen it ngeen jàpp te bàyyi ñu ànd liggéey l'islam oustaz Pape Ade ñu ngi lay ziar jëmm ju baax la ba mu yëgee bis bi matul ñett fan waaye da cee def vidéo bàyyi yitteem dafa amoon programme ñëw teew oustaz Modou Fall tamit kazalik kon nag Sénégal jàmm rek a fi xat soxna Assi sama mooy sama aawa man ñaari siyen lañ ma may soxna Assi bu maam Ass soxna Umu mooy sama ñaareel fa tabarakallahu di sëtu Cheikh Sidi Alhaj Malick soxna Assi ndoom ñoom Sëñ Amadou Wele moom it bàyyi yëppam jóge ba Tivaouane ku lim rek juum cer ma waaye mbégte kontante di wax waa Miir War de l'islam ci gàttal
dina len jox cellule bu nek biir ngeen tire ko ci yeen ñu and dem fez ziaré chasse ndax ba ci jaan lolu ci out bi lay do ñu and dem ziaré ci chasse ndax ba ci jaan nonu lañ koy défé diko def alhamdullah ba ñepp mat inshallah ci katanu yalla ak baxam waaw di ngeen dem inshallah man nak fa tabarakallah lima len waxon buguma liggey ak bank waye meunta ñak buguma liggey bank ndax financement yima joxe yeb musul jaar ci loxo bank geun na safon ci ak membre miroir de l'islam soxna awala wol yekati jox ko mu joxal ma financer ma ñep yonne ma ay vidéo yonne ma ay photo lolu leer na wa miroir de l'islam waye nak jamono buy dox da ngay and ak jamono financement yima joxe yeb musuma ci laaj ben intérêt té li banque di joxé dama len di jox délai bu upp bob jox nañ len ay formation comme niko soxna awa ba waxé ngeen liggéey ndax diiné bala nga dund diiné deug da ngay am fo kor am fo japp lolu bu amul rek sa dund diiné du yomb caution bi banque bi laaj joxé na ko pour wa miroir bi ñepp mëna am ay financement ci katanu yalla ak baxam bi ci dess nak dañuy téwul Mufti Abdourahmane Soubidou Cherif a wa ko yéne ci sallallahu alayhi wasallam Cherif Sidati ni ni tok xal da fay fatu xal da fay fatu Omar Serigne Omar Diaw di borom keur soxna Awa Ba ma ngoy sante diko gëreum ndax momo yombalal mission soxna Awa Ba délégation bu reuy bay ale buñu noppé rek da ngay ñi ñu wara sante ñom ngeen sante len ndax buñu bëggee sante rek jotay bi yeb lay doon ciat waye yalla mi am sañ sañ bayyi nañ leen ak yalla mu tek leen wax mufti abdourahmane sogodogo on vous donne la parole on vous dit soyez la bienvenue dans votre pays le sénégal tout le sénégal vous dit bienvenue j'ai en train de parler de vous je dis c'est pas toi qui est la première personne qui m'a invité en Côte d'Ivoire C'est Seyda Hawa Kiré. On s'est connus, mais Alhamdulillah, entre nous, c'est Dieu qui l'a fait. Tu es un grand monsieur. C'est toi qui m'as présenté Alpha Blondou. Tout le monde sait ce que tu travailles. On a voyagé un peu partout dans le monde, aux États-Unis d'Amérique, France, Belgique, Espagne. Tu es en train de prêcher la bonne parole. Aujourd'hui, vous êtes l'invité du Sénégal. Tout le monde te dit soyez les bienvenus. L'islam est une religion de tolérance et de partage et d'amour. C'est ça que tu prêches. L'islam est une religion qui intègre toutes les dimensions de la vie humaine, aussi bien matérielle que spirituelle. L'islam est une religion pleine de sagesse et d'apaisement. Nous, notre fondation s'appelle Miroir de l'Islam. Ils t'ont accueilli comme il faut. On connaît qui tu es. On ne prend pas, on ne monopolise pas la parole parce qu'on sait que Il y a ces saisons de pluie. Il y a beaucoup de pluie. Il y a des gens qui ont quitté jusqu'au Fatigue les cellules, jusqu'au Kaolack, jusqu'au Mbour, partout dans les régions du Sénégal, pour assister votre arrivée. Cher Mufti, vous avez la parole. Il faut prier pour le Sénégal, il faut prier pour le miroir de l'islam, il faut prier pour tout le monde. Vous avez la parole. Cheikh Omar Khan, non. Je répète, Cheikh Omar Khan, Allah. Il est au Sénégal. Non. Mais on ne connaît pas vraiment. Non. Je ne sais pas si vous connaissez vraiment Cheikh Omar Khan. Allah. Est-ce que vous le connaissez? Oui, oui. Ah. Donc, oui. Parce que moi, je ne le connais pas au Sénégal. Non. Je ne le connais pas, comme on appelle aux États-Unis. Non. On s'est manqué aux États-Unis. Non. On s'est retrouvé en France. Non. Cheikh Omar Khan. Non. Il a une dimension spirituelle. Il faut que tu sois homme de Dieu pour voir ça. Allah. Dieu ne choisit pas tout le monde. Dieu choisit les hommes parmi les hommes. Allah. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa. Naam. Dieu a choisi Cheikh Omar Khan. Khan.
Quand tu dis mon nom en Côte d'Ivoire, non. Tout le monde sait qui est le Mufti. Allah. Je ne suis pas quelqu'un qui est caché dans un petit quartier. Non. Quand on dit Mufti Abidjan, tout le monde sait ce qui. C'est Dieu. Ce qu'on ne peut pas dire en Côte d'Ivoire. Non. Je suis le seul qui dit. Allah. Dans le monde entier, partout dans le monde. Quel est gars? Cheikh Oumar Khan. Non. Il a créé quelque chose. Non. Qui est miroir de l'islam. Non. Je suis venu trouver que André. Non. C'est les femmes qui sont beaucoup dedans. Allah. Que les hommes. Mm. Parce que quand Dieu t'aime, non. C'est les femmes qui vont te suivre. Sigatara. Sinon les hommes là, quand c'est chaud, ils fuient, hein. Ils fuient avec vos caillots. Et ils sont pas prêts. Oh, on l'air. Femme là, quand il veut quelque chose, non. Elle est dedans. Quoi? La première femme, non. Qui s'est sacrifiée, non. Pour le prophète Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, vous le connaissez, non. C'est elle qui s'est donnée. Allah. C'est pas Khadija. Quoi? C'est pas Khadija, Soumaïa. Il y a une dame qui a dit Soumaïa. Non. Khadija, non. Elle s'est donnée au prophète Mohammed avec tout son argent. Non. Elle a respecté le prophète. Non. Elle n'est parce qu'une femme, souvent, quand elle a l'argent, non. Elle veut montrer aux gens que c'est elle qui a l'argent. Non. Mais Khadija al-Kubra n'était pas comme ça. Allah. Elle s'est donnée au prophète. Non. Elle a tout donné au prophète. Non. Elle a montré au prophète. Non. C'est toi qui es le supérieur. Allah. Or que c'est lui qui est le supérieur. Tiens. Le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, quand il est quitté non. À la Mecque, non. Ils l'ont chassé de la Mecque. Non. Il est parti non. À Médine. Non. Il voulait se retourner non. À Médine. Non. Dieu ne l'a pas donné non. L'autorisation non. De rentrer à la Mecque. Il a imploré Dieu. Non. Dieu a dit dans le Saint-Coran, Izaja an-nasrullahi wal fatu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Izaja an-nasrullahi, iza nasraka Allah ya Muhammad bi fati umul qura wa ra'aita al-araba yadkhuluna fi al-islam jama'atin jama'atin min ghairi harbin wa qital fasabbih bihamdi rabbika mutalabbisan hamda. Docteur Mufti Saman, je ne suis pas venu ici pour faire les démonstrations. Je suis venu seulement vous saluer. Miroir de l'islam, on vous appelle de venir non. Vers l'islam de paix mm. Et d'amour. Non. Vous les femmes, non. Si vous êtes forts, non. Dieu est avec vous. Allah. Et Oumul Khair, non. Je sais que tu attrapes bien mon ami, non. Mais je te confie encore, non. Au nom de la Côte d'Ivoire, au nom du président de la Côte d'Ivoire, non. Et tous les jours de Côte d'Ivoire, non. Quand tu prends micro, non. Et que tout le monde t'écoute, non. Tu ne laisses pas micro, non. Ils vont dire, lui là, il sait parler, mais il n'arrête pas. Non. Donc je m'arrête là, Allah. Je donne le micro à mon frère Sano. Pour qu'il puisse parler. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sano, appelez Sano. Sano, bismillah, fadal. Sano, il y a un petit peu de temps. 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 Mbolo mi nga jité miroir de l'islam nga xamni yemalé woko ci réew mi genn na réew mi dem bitim réew lolu yitté la ben ko dem ni ma do pass pass bi max am ba tabax janji bu julit ni amé nonu pass pass luñu sogu dan pass pass bi max am max xam nga max boko dëggé mu dé. Mais si vous avez dit que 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 vous dit que vous avez dit faw duk am la taqul asli wa fasli abada inma aslu fata ma qad hasal neena ciosanal as tiem moy li nga amal sa bop
mais nous écrivons arabe pour nous c'est yezkuruni khawmi iza jabda jibtuhum wa fi laylati zalma'i yuftakhadu al-badr nga fexé bo fi bayiko ñu lay bayyi xel ak fatlikou faaw nga am yité ta l'islam nak mom ki fulle le musi dox al-islam dinu jami'u bayna tarafay dunya wal akhirah والقاعدة في ذلك قوله تعالى واحسن كما احسن الله اليك ولا تنس نصيبك من الدنيا يالا نينا يو دوما داما نغا رافتال جيمي سي سا بوب كوم نيون يالا ني نيو رافتالي جيمي سي ياو واي ريك واي ياو نيت تير بيغا ام سي ادنا بوكو فاتي كين كوت نيك تي نيون دا فا ام تير بو ام سي ادنا يالا ني بوكو فاتي امغا في تير kenn ku ne am nga ciir ci adina yalla neena ciir bi nga am ci adina bul ko fatte kon serigne cheikh omar nu ngulay ñaanal guddu fan di la ñaanal wër bi ñu ñew mbekté la noondu bu ñu la gisé am mbekté ci yow bu ñu nekké yow am mbekté bu ñu andé ak yow gën la naw ndax sa jikko kon ko leere gogou yalla yalla sam ko ci dara di rasulullah dafa yaru mo rasulullah dafa yiw ñu ko ran def lu sew te bëggul lu sew xam nga ku yiw nga koy def lu sew xol bi ngay gañ dafa yiw mo yëruntu mu juk taxaw ni leen ndax suma leen waxon ni amna lu joge ci ginnaw dekk bi ñew di ngeen ma gëm ñu ko akay ndax yow bañ la xamim ngay muhammad ak legi lu ma sa wax lo mo sa wax deug la 18 ans la mak dajalo ne ko ya yewulou won kuy denk mo ngay denk kuy wax secret mo nga ci waxtanal ku beug lo beug mu soti muhammadur rasulullah kero biko abou talib di khutba digeunte mu khadija khadija bint khawayla din ci bir khutba ba dani wa muhammadun mimman khad araftum kharabatahu wa khat khataba khadija bint khawayla din wa bazalaha ma ajiluhu wa ajiluhu mimma likaza wa huwa daldi wa de wallahi ba'da hadha lahu nabun azim wa qatru jalilun jasim sumatu bi jaha wa fi riwayati fatasaw jaha kero la abou talib ne kin du ko tolol ben gour fi ci makka ludul ni sukna la ta bim koy wax lolou mi ngi am 25 ans 2 mois 15 jours yalla yu neguko abou ta abou lehne ko waw lo ñu mësa wax deug la lo ñu doy waxal muni mani ndax suma len waxon ni am lu joge ci ginnaw dekk bi ñew di ngeen mëkkam ñu ko akay waxal mu jël baram ba taf ci deug ko ni ana rasulul haqqan bal ana khatimin nabiyyin wa sayyidil mursalin mana man la yalla yoni ma moti li yurentu yi abou lehab mi ñu bajje ni waxon ni bu ko wo da bon dafa soxor mo lu ñokke du taxaw ne ko waxatal li nga wax mu ni ko man dawlu yalla yalla ma yoni xam nga lu ko wax daf ko saga daf ni ko tabar lak parce que bobu arab bu la waxe tabar daf la saga tabar lak ali hazza jamaatina to sukare ñi yel na la yow li nga ñi doy ñi wara liggey ñi wara xey ñi wara kont nga dajale ñu ñepp ma yaakar ni muhammad ibn abdullah lu ne nga ñi dajale nga nan yalla la yoni yalla bu run yoni keneen la yoni me du yow sa waji seug ak kersa nga jibril ñew dey ko ne ko yalla ne sa bay bu la saga do fay yalla ne mo lay say fayu saga abou lekh fukki saga ben tabat ci dami lekh bi wa tabarna akhni anhu ma lahu wa ma kasaba sayisla nar zat lekh bi wa imra'atuhu hamalat al hatab fi jidha hablun min masad mais xam nga problème bi lan la way xolal mbakhu rasulullah fekk mom tawam di roqaya may nako udbatu mi nga xamni moy taw abou lekh avant muy wax li jël utayba may ko umu kulsum domam ñaari domam la jël may ñaari dom abou lekh waye bi sar bi wacce abou lekh da dem keureum ni domi ma len jur ñu ko ay sunu bay ñaari dom muhammad yi ngeen takkon barki demb la bëgg ngeen fassele legi mais problème la julit ñi amone ku bon ki ni mu mel ba yalla rebb ko ci at alquran rebb seen yaay ndax sey ba ñom jot nañ ca am dom ñu ni sax jot ñu ko consommer sax ba tay am dom dañu defon pass pass bi rek waye jot ñu jotté ak ñom umu jamil ñeu fekk jol mak tok umu jamil tok ak sidna bakkar mu ne bakkar ayna musammam xam nga muhammad ci bo koy firi moy ana ko nu sant ki ayna muhammad ana ko nu sant ki i ñaare na wax ana ko nu sant ki mu ni ko ayna musammam ana ko nu ngagn ki
deng na bay ki tok ne xamew ko yalla ben ki ray suma ko fekkon man lay saga di saga sama jeuker ah nako wax nangam ak nangam ni wërëñ abakar jaxle gesu rasulullah da ki xamew la mun ko xamew yalla def ki ray sama digënté ak mom jibril na lay jëpp ne ko assalamu alaykum ya rasulullah yalla ngi lay nuyu yalla ne nga wax abakar ne ko ki nan la musamam ki du musamam de ki ahmed la ki du musamam de ki hamid la ki du musamam de ki mahmoud la ki du musamam de ki moy muhammad rasulullah ki lañu sant fi sant ko fele ki moy rasulullah way udbatu dom ja ha udbatu dom ja abu lahab ko jur mi ndol makka mayon tawam udbatu da fek ndol makka to darakala udbatu dafa ñew fek sayyidina muhammad tok mu poñ ko ba simis ba xoti hein bokki udbatu dafa poñ yuñuntu bi ba simisam xoti dafa jekko ko bo nopi tambu suuf mo yuñuntu bi ne wërign rasulullah yengal bop da gess abakar ne ko ah lima jaxal de moy mom gaynde koy wujje fa baxu mbokki al martaba dula tusamih ni dang koy togn muni tek nga ñew ne ko bal mun la bal na mais martaba bi mo la dul bal dalay fat abu leheb yek lolu ne caravane bi ñem sham na ngeen ma garder lu udbatu ñu dem ba ci digal ba wara tudd noppalu ñu def ben cercle ben rond ne udbatu kay tudd ci digi bi bala kenn aksi ci yow dal ci ñun gay de gay jigeet di jigeet ba ci udbatu lek ko mom udbatu mom di taw abu leheb mi fekk ñol makka tok mu poñe ko bokki abu leheb abu jehlin bokon ci ñiko gëna bañ xam nga kërëm fu mu nekk ci makka lu mujjé bo démé makka la ci kërëm moy fa dossier nek moy kër abou leheb abou jehlin fa ñu def dossier toilette ya moy kër abou jehlin abou jehlin kérok bi mi dé xaré badar abdullah ibn mas'ud mo koy jékkali daf né ko xaar ma yoni la bala ma dé bo démé gani mohammed ma ngi ni di dé waye tay ji la ko gëna bañ bokki ñoñu jakarlo bu mbañ ko ñun ñuko gisul bëgg ko ñi fa demugul yalla ñi fa dem bo fa agge xamni ben VIP do nga am bo fa agge traye mbom di nga xamni tam kessé la sama ma ngi lay nuyu ci mali ma ngi lay tokkel ci demba ma ngi lay ñaanal yalla yalla yokul deugëral yalla sa taxaway ci sëriñ bi kontan nañ lool ndax sëriñ bi day suñu lepp ne sëriñ ci ak dañu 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 dajé ci jotay gisenté bëggenté ta yalla tax ñu and lu upp fukki atangi ni ñu ngi and heure bu jot daf may némé ko lepp lo xamna xawna ci pays mo la nationalist subhanahu wa ta'ala lu muy yaatu ci man lay dal ci man lay wacc muy xew xewu jamm muy xew xewu safan bu gamu joté wala gamu wat lum xat dina jëm ñew tew ci gamu bu amé nakar dajé khalifa bi di sama wajur di sama soppi di sama serigne cheikh matiane ibrahim niass ken ñeku jitu wuko fa buñ koy rob tamit ken jitu wuko mu daf taxaway bu reey reey lepp lo xamna xewna ci pays bi rek dina ñew te yakarna lolu fep fo xamna xewlena rek muy touba muy tianaba muy ndiasan muy keri dina yep dina dam ngir yitté nga xamna amna
lolu motax tay buma waxe bes bi te yag daf bes bi musuma ci tew ta at bu jeul mu yegal mako damay yeble munema ren bo yebal won medina yeb ñu ñew doyuma sa teway rek la bu motax yakarna dama warono tukki ba ci tay ji warono ma fek angalter waye bu ngi ma yegale bes bi insta ci wax ci la wax na inshallah dina fumu lepp ngir ñew tew sagal la sagal sa mbop ngir ndax yow sagal islam nga sa taxway dafa rafet ote bi nga ote ko ludul ngir yalla te yalla mo wax sha khana ya ayyul ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum la shakka anna hadha alhafl yuhyina jami'an amul sik sakane hafla bu melni daf ñuy dundal ndax yow sa yitte man daf ma yem man yow sama idol nga damay roy ci yow lu bari nga gis ko nga ñak ko gis nga xam ko nga ñak ko xam man xam na ko ndax luma boole ak yow wax na ko sank yalla ay kessa la lu upp fukki at mag mom ñu koy ant lepp lo xamna xew na rek da fay ñew ban deug deug yittem da fa reuy ban bu xewle bes bi woma ci luma khat dina ñew feddeli kolere jaante yow ndax and rek lay firi di bek lol ci jotay bi num tedde jotay bi jamono mo xat waye kenn bugu ta dam ndax jotay bi dafa neex kenn ku nek yaangi sentir sa bop man tay lima sonu yegatuma ben choono ngir dund gi nga xamne mako fi dund yalla deug oustad pa an ñu lay bege bu baax lim fi wax ci sira dafa neex lol bu ngey wax kenn bugu ta juk yunus bi sallallahu alayhi wasallam nak mo ñu xamal ne walaw ka mo ne bepp nit bo xamne walaw misqal zarra min mahabbati fihi jasaduhu haramun ala an-nar mo ne bepp nit bo xamne sama benn pep mbegeel ci man ci mom mu ci mom rek yaramam bobu haram na safara benn bes tok na ne ishtaqtu ila ahbabi dama numu samay soppe sahaba yi war ko nako alasna ahbabaka ya rasulullah هنا لا أنتم أصحابي أما أحبابي فهم قوم الذين يأتون من بعدي يحبونني ولم يروني مودن ديرت يين دوغين ساماي سوبي يين ساماي صحابا يين ساماي سوبي موي نيغا خامن داني نييو ساما غاناو بڬ ما كوم نوغين ما بڬي تا غيسون ما نين غيسون يونس بي صلى الله عليه وسلم واي بڬ نينكو بڬيل غو خامن بو دونداتون نين بڬيل غوغو دارا دو تيوك تا جوتاي بي تتالنا لول بڬي واخ سي سيدا سي يونس بي صلى الله عليه وسلم نيبات نا تك sal bi lum doon di terawul na mu ngi tek te deggan nga legi tamit bu ñu wax ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam ni sal bi teke te loolu yenenbi sallallahu alayhi wasallam begge na ci lu bari mu ne ku gëna nay ci yeen moy ki nga xamne zikrtu indahu wa lam yusalli alayhi mu ne ku gëna nay ci ñun du ku am alalam ne du ci lek wala du ci naan wala du ci saraxe wala du ci dafa dara ku nay ci yeen deug moy ki nga xamne ne dañu tuddu sama tour ci karamam te jullu ci man sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñep di ziaré ñep di ndokkel benen yoon sin xarit sin wolere cheikh omar kan waye di ndokkel sa soxna bu baax soxna mu xeri di ñaan yalla barkel sen sey yalla sambu len ta ar len barkel sen njabot musal len ci setané ndax am ma aw ma sikki sakane bu len yalla musal len setané li ngeen bëgg agalé ci l'islam bi dina kawé té dina yok yalna yalla dimbalé len ci lolu ci barké nabi sallallahu alayhi wasallam di nuyu sal bi yépp di nuyu kër yi dina yifité yépp di jéggal ñu ñëpp allahumma salli ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam defal ñaan defal ñaan deet yoy ñaan cheikh jumaana haydara ñu ngi lay ziyara di la wacce sa waccu ay ak sa délégation bi nga andal jogé mauritanie soxna awaba waxtaan len ci seen biir tan ay tour tiré ko insha allah ñu and dem ziyara ji cheikh sidi ahmed tijani ki nu mo gëna gaawé inshallah ci katanu yalla ak baxam à partir de jour bi nak liggéey bi dina tambalé ci katanu yalla ak baxam yalla yalla lafal ñu ciat kon nak defal ñu ñaan sëriñ defal ñaan bon kana ñu bokk do jang fatiha ñett salat fatiha ñaddel ko yunus bi sallallahu alayhi wasallam ñaan jotaay bi yalla nangul ñuko may ñu fekke koy at yu bari at bu jot yalla ñu fekk ci anam ya gëna bax ci anam ya gëna kawé ta at bu jot yalla nañu yalla may katan ak wër ak wërsek buñ ko talé té mën ko féké té yalla buñ ko outé muko
kep ku ñew ci jotaay bi yalla bul ko uté deewen bi yaay sa rujul sallallahu alayhi wasallam a'udhu billahi minash shaitaanir rajeem bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalameen arrahmaanir rahiim maliki yawmiddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal ladziina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdaalliin aamiin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.